ponti l'islam. ponki l'islam. li nga wax xaw ma ko de lan mooy lan. P O O N K K I ponki l'islam. ponti l'islam mooy lan. macha allah ba tey ñu nekkaat seen beneen vidéo fii nii si rond-point Yoff dañu naan la suite lañ wax ak kii taxawal nag kenn dootu leen ko présenté flash moo man mën naa ko non maa bëggoon mu gën a gaaw comme maay flash lu gaaw rek laa bëgg quoi. waaw mais du question da nga maa lii da nga maa tim rek lépp lu neex loo neex da nga koy wax dëkk bi dafa yoon dafa am yoon. dégg nga nga ne. ma ne dëkk bi dafa am yoon. waaw jubanti. waaw moo tax si yoon rek laay dox ma. bu ko kon dem bàyyi ma eggali. waaw baax dinaa la bàyyi nga franchement ñu bëgg a xam farata julli ñaata la. 5 la. waaw. aw lox ko. suba. 2 heures. timis. gee. yéen da ngeen di jaawale farata julli ak ponki l'islam wala farata mooy ponki l'islam. non man sax fàtte naa timis fàtte naa 5 heures sax ba muy si de. doo ko defati yow. macha allah kii nag kenn doon ko présenté dem nee naa bu longo yi neexee moom la bu taw si neexee moom la bu bakki neexee moom la association nuyu naa la. maa ngi lay fay tarkal la nga baax bëri jom teel a xëy bu dee waat kenn déglu si dara. dafa gëgg laa jooy ngir yàlla dama la ko ñaan rek bu ma fi waxal dara lu baax jàpp na ma tey dañoo ñëw si ay ndogu te sama poche à tout moment mën naa laa def nii te jàppale ma rek ngir yaa dégg. waaw dinaa la jàppale sax. mais macha allah ñu ñëw fekk la si ndogu tiktokeur yi en tant que boobu man mais en même temps tamit en tant que même famille ah. waaw man ak ñoom même famille la. tarkal la man fii laa dëkk tout près. maa ngi dëkk fii Yoff waaw ñu nit yu baax ñu am jom chaque année ñu def ko nag chaque année ma bokk mais dama voyagé woon di doog a ñëw moo tax man ne lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw taxawu leen soutenir leen waaw c'est ça. association ñu bëgg a xam lan mooy ponki l'islam. lan mooy ponki l'islam. lan mooy lan l'islam. ponki l'islam. ponti l'islam. ponki l'islam. li nga wax xaw ma ko de lan mooy lan. P O O N K K I ponki l'islam. ponti l'islam mooy lan. Assane li nga yore noppi gar mi nga yore ma ne. lépp gar bi laa yor nag tarkal la lu waay wax ma dégg. waaye li nga wax ni laa déggul ponki l'islam. waaw d'accord léegi faratay njàpp ñaata la. faratay njàpp ñaata la. li nga wax kii dégg na ma de li ma ko laaj lu ma bañ a tontu. barki Serigne Fall li ngay wax su ma ko xamoon tontu naa la. lan kon ma mën a yow si waxtaan du yomb. waaw gëm ma waxtaan bi yomb ndax li ngay wax laa xamul. lii waaw te yow dama laa respecté bu baax a baax du ma ne fii di réew lu